دونك وي دونك نو mbokk yi dal leen ak jàmm ci biir média actu ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi nga xam ne moom moo gën a fas li ci gën a fas nag bokk na ci Aly Sarr ñu ñuy xamal ni nag dafa dem fële nga xam ne moom mooy ca diwaanu Kaolack plus précisément nak ca Medina Baye daadi gisanteeke ki nga xam ni moom mooy xalif bu Medina Baye di Cheikh Mai Niass information bi nag suñu ay naatango yu sene web ñoom ñoo ko daadi joxe ñi nga xam le ni nag xale bu jigéen bile lundi bi ñu génn joge na fi àndak ki nga xam ne moom mooy wayjuram bu góor daal di ziyaare ji ki nga xam ni moom mooy kilifa googule li Cheikh Mai Niass ba tey ci xibaar yi kii di kilifa gi daal dina leen recevoir weccoog ñoom ay kàddu xamal leen li nga xam ni moom mooy ay conseil loolu lañu daal di jëlee ci li nga xam ni moom mooy visite bi Aly Sarr def fële nga xam ni moom mooy ca Medina Baye dem ziyaare ji ki nga xam ni moom mooy Cheikh Mai Niass. Pape Ndiaye du journaliste di chroniqueur judiciaire nekk fële nga xam ni moom mooy ca Walf TV xam ngeen nag jamono yi yépp dafa nekk ci loxoy yoon li ko waral nag ay kàddu yoo xam ni yëkkati na ko te ñu jàpp ne kàddu yooyu le nekkul li am ba waral nag kii di journaliste bile jamono yi yépp mu nekk ci loxoy yoon gannaaw ba mu bénéficier ci li nga xam ni moom mooy retour de parquet maanaam ñu delloo ko fële nga xam ni moom mooy commissariat ba mu nekkoon ki nga xam ni moom mooy juge d'instruction bu deuxième cabinet daal di wax ni dafa daal di placer sous mandat de dépôt ki nga xam ni moom mooy journaliste bi di Pape Ndiaye yële xibaar nag ki nga xam ni moom mooy avocat am di maître Moussa Sarr moom moo ko daal di joxe li nga xam ne nag ñi ngi ko koy toppee bokk na ci provocation d'un attroupement outrage à magistrat intimidation et contre membre de la justice discours portant du discrédit sur un acte juridictionnel diffusion de fausses nouvelles mise en danger de la vie d'autrui yooyu moom mooy yi nga xam ni moom la ñuy toppee bile journaliste ba tey ci wax Pape Ndiaye bile bañu ko laajee nag li nga xam ni moom mooy ay suurtam maanaam fan la daal di jëlee information yi nga xam ni joxe na ko journaliste bi dafa lànk bañ a joxe yooyu le source loolu nag lañu jot a xam ci li nga xam ne moom mooy arrestation Pape Ndiaye di journaliste chroniqueur judiciaire nekk fële nga xam ne moom mooy ca Walf TV du tere nag dinañ leen toppal bile xibaar ngir xam ana naka la Pape Ndiaye di mujjee ak bile arrestation. ñu daal di wax ci làmb wax ci combat bi nga xam ni doon opposé kii di rëg-rëg ak kii di Sathiès fële ca arène nationale dimanche bi nag ñu génn ñaari mbëri daal di nañuy laale foofule ci arène bi ci combat nag boo xam ni coow la daal di jeexee loolu tax nag ba Sathiès dugaloon recours ndax kii di rëg-rëg la ñu joxoon victoire bi te moom jàpp nañ ni kii di adversaire am bile dafa def 4 appuis laata beneen chute bi di am loolu waral nag ba waa CNG daal di saytu bile recours seetaanaat lii di combat bi ñoom it daal di fekk si Sathiès ci li nga xam ni moom mooy waxam donc ñu mën a xam ni ñii di CNG daal di nañu jox victoire kile di Sathiès gannaaw bi ñu saytoo lii di recours am ay daan nag teg nañ ko ci maanaam ay xaalis boo xam ne dañ leen ko war a dagg ci seen reliquat kii di Sathiès nak moom 1 120 000 francs CFA la ñu daal di dagg ci xaalisam kii di rëg-rëg 780 000 francs CFA la ñu daal di dagg ci xaalisam li ko waral nag moom mooy dañoo jàpp ni ñaari mbëri dañoo daal di taal ci biir arène bi te loolu dañu koy tere préparation mystique temps bi ñu leen ci joxoon dañu ko daal di dépassé ba waral nak jamono ji ñu daal di dagg li nga xam ni moom mooy seen reliquat waaye luñ ci mënti jàpp nag bile victoire daal di nañ koy jox kii di Sathiès may nag rëg-rëg benn fan maanaam 24 heures ngir mu delloo si bile drapeau fële nga xam ni moom mooy ca siège bu CNG.
batay ci xibaar ñu wax ci ki nga xamni mom moy cheikh adjibou soumaré mom nak ñu ñuy xamal ni dañu ko daldi convoquer suba ci jeudi bi feele nga xamni mom moy ci sûreté urbaine li waral nak bilé convocation mom moy ay cadre yo xamni yëkëti nako jëmele ko ci ki nga xamni mom moy président Macky Sall ki nga xamni mom moy Marine Le Pen di personnalité politique feele ci réewum France limu daldi wax nak mom moy président Macky Sall bi fi personnalité politique bobu le ñëwé dafa yëkëti 12 millions d'euros tolok 7,9 milliards de francs CFA dal di koy jox ki nga xamné mom moy Marine Le Pen mom nak nakarlo bobu le jëf ndax japp na ni lolu dafa bari lolu ci dëkk bo xamné dëkk bu melni Sénégal nga xamné nekul dëkk bo xamné développé na lolu la dal di wax yoyu le cadre nak tax bañu convoquer ko nak suba ci jeudi bi fele nga xamné mom moy ci sûreté urbaine ñu xarandé gum nak ana lan moy tuké ci bobu le convocation lolu lañ leen indi lon nak tay ci xibaar ñu leen di wax comme toujours ngeen continuer di top sen site d'information media actu ngir ben xibaar bañ leena raw bu leen faté à chaque fois di bëss li di cloche notification bi mo leen di permettre vidéo bu mën ti tuggu ngeen am ko di leen jox nak dig dajé benen yoon ak yeneen xibaar.